juróom benn façon jigéen ngi nii maanaam 6 façons de femmes yoo xamante ne boo demee bay takk jabar bu leen jege bu leen laal ndax boo duggee ci ñoom di nga ko rëccu. avant loolu bu fekkee abonné ku nga abonné aussi tamit nga aimé vidéo bi boo ko mënee partagé ba keneen mën see jëriñu ko partagé ko ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ad-daalu ala al-xayri ka faa'ilihi ki nga xamante ne moo tegtal lu baax moo ki koy def ñooy am. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm fu ngeen mënti nekk di ko sàkku si yéen tey suñu vidéo bi dañ ko jëmale ci ay façon jigéen yoo xamante ne maanaam ñu indi leen juróom benn façon jigéen yoo xamante ne bis boo demee ba war a takk soxna nit ki nga xamante ne moo war a nekk sa partenaire nga xamante ne bu naqaree moom ngay gis bu neexee moom ngay gis bu la dara dalee moom ngay gis lépp lu mënti xew moom ngay gis sa wet kooku ku jar a tànn la. kooku warul nekk koo xamante ne da ngay jëkkee rek falaa ni rek nga daal di dal ci moom daal koy takk waaye war nga xool bu baax a baax ci kan ngay dugg waaye nag ci li nga xamante ne moom nga war a gën a xool bokk na ci mooy yii nga xamante ne benn boo ci gis ci jigéen boo ko mënee daw ko. yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran naan wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha mun na ci seen bopp bokk na ci ay kéemtaanam mu ci seen bopp la leen bindal yéen maanaam ci yéen la leen bindal ay soxna ngir ngeen nekk maanaam ngeen dal si ñoom. soxna mooy koo xamante ne boo jugee ci naqar boo ñëwee mu defal la. soxna mooy koo xamante ne bu la àddina bi yëpp tegoon ay stress police di la waaj jàpp ñëpp teg la ay coono boo ñëwee sa soxna dafay defal dalal la ba nga jàpp ne yow mi nekkoo ci benn problème. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn xeex boo xamante ne dafa am benn soxna bu ñu wax Salama nekkoon soxna su baax a baax bi nga xamee ne xeex bii de Xudaybiya dafa amoon saxaaba yi xaw na am ay jaxsoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ñu wat seen bopp yi ñu xaw a mel lu xaw a siisu daal. soxna soosu noonu nga xamante ne mooy Salama bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am solution ci naka la saxaaba yi war a def mu ne ko maanaam da ngay wat sa bopp ba pare boo watee sa bopp pare ñoom dinañ nangu daal lay topp daal di wat seen bopp. nga gisee si ne soxna su baax dañ koy tànn soxna soo xamante ne moo lay conseillé boo nekkee ci ay naqar xamoo foo war a jaar solution fan la solution nekk moom mu génn la ci kooku dañ ko war a tànn. soxna nag ñu bëri dañ koy tànnee ak façon bu ne da ngay gis koo xamante ne daf koy tànn ndax taaram da ngay gis koo xam ne daf koy tànn ndax askanam da ngay gis koo xam ne daf koy tànn ndax alalam wala yu ni mel waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne tunkaxul mar'atu li arba'in mun na jigéen dañ ko tànn ndax ñeent li jamaliha ndax taaram wala li nasabiha wala askan bi mu bokk wala li maaliha wala alalam bi nga xamante ne moom la am wala diiniha wala diine ji nga xamante ne moom la yor mu ne fasfar bi zaati diine taribat yadaaka tànnal ki nga xamante ne moo yor diine boo ko deful rek perte nga. diine nag nekkul koo xamante ne mooy di julli sëgg sigi loolu kese yemul si diine daf cee bokk mooy nit ki dafa yor li nga xamante ne mooy jikko ju rafet xol bu rafet ndax bëri na si jigéen ñoo xamante ne ñoom seen problème nekkul julli ñoom ñu ngi julli normal waaye seen problème mooy siis iñaan soxor réeréelu ak yeneen mooy seen problème. comme ni nga xamee ne am na si ñoo xamante ne yooyu moom nekkul seen problème waaye seen problème mooy julli ñaar yooyu yëpp erreur la. juróom benn façon femme yi nga xamante ne moom laa la wax ne la bul dugg ci ñoom bul sax jéem a dugg ci ñoom ki si njëkk mooy almutakabbira mooy jigéen ji nga xamante ne dafay réeréelu jigéen ji nga xamante ne yow góor gi ko takk nanguwul na yow yaa ko sut kaw nanguwul laa def benn yoon nga nekk kilifaam nangu ta def sa papa kilifaam nangu ta def sa yaay kilifaam kooku bis boo duggee ci moom di nga ko rëccu. jigéen dafa war a nekk koo xamante ne ku nooy la jigéen dafa war a wàcce bu comme ni nga xamee ne noonu la ko yàlla waxee ci alquran ar-rijaalu qawwaamuuna ala an-nisaa maanaam jigéen chaque jour dafa war a jéem a fexe nekk ci li nga xamante ne mooy suuf jëkkëram waaye warta jéem a nekk ci li nga xamante ne mooy kaw jëkkëram. dafay am si yenn kër yi instant nga gis kër goo xamante ne daanaka kilifa gu góor ki mënul dara si ku jigéen ki mooy dogal mooy lu xew mooy wax ku góor ki dafa nekk ki nga xamante ne mooy amul benn sens daanaka si kër gi. loolu nekkul lu nga xamante ne mooy lu baax. moo tax kon yow saa boo demee bay tànn soxna fexeel ba bul tànn ci réeréelu. beneen bi nga xamante ne moo si topp mooy almadiya mooy matérialiste jigéen boo xamante ne alalu àddina rek la topp jigéen boo xamante ne bu diw amee leneen mu la xoolal diw am na nangam man awma nangam war naa am nangam man bëgg naa nangam. boo yoroon as tuut joxoo ko sax nga gis mu bëgg laa fat bëgg laa rey daanaka saa bu ngeen xuloowee ci li nga xamante ne mooy ci matériel la jëm maanaam ci xaalis wala yu ni mel topp la chaque jour jëndal ma lii
utal ma lii bëgg naa lii nangam ak nangam nangam ak nangam jigéen boobu moytu ko ndax bis boo ko takkee boo nekkee ci situation rek mën na la daw. ñetteeli façon jigéen bi nga xamante ne daw ko bu baax mooy as-salitatul lisaan mooy ki nga xamante ne làmmiñam dafa am tooke maanaam koo xamante ne dafa gaaw a mer lool wala heure bu meree rek wax musiba da ngay gis jigéen joo xamante ne moom bu meree rek lu ko neex lay wax. mën na saaga mën na xase mën na wax loo xamante ne ku ko dégg taf sa gémmiñ te kaddu dafa nekk loo xamante ne lu garaaw la. kaddu dafa nekk comme kayit bii nga xamante ne moom laa yore gis nga kayit bii ma yore su ma ko defee nii xotti naa ko su ma nee ko baal ma dootuma ko defat damaa juum tayuma ko mënumaa fexe ba mu melaat nu meloon mënumaa fexe ba mu delluwaat nu meloon lii mooy kaddu bu ko génnee parfois nga jam nit ki parfois nga blessé nit ki blessé boo xamante ne doo ko mën a delloo mukk nu meloon même boo ko jégalu woon même boo ko indiloon cadeau bu gën a rëy ci cadeau yi mënoo fexe ba mu delluwaat nu meloon comme kayit bi nu nga xasee ba tas. lii moo tax nit ki bala ngaa génne cadeau da ngaa war a xool lan ngay wax ak fan ngay wax ak bépp jigéen boo xamante ne noonu la mel làmmiñ bi dafa gaaw ci wax ay wax yu bon gaaw a mer lool moytu ko ba ko ne moytu. quatrième façon jigéen bi nga xamante ne boo ko gis ci rek daw ko mooy al mudiatu lid diin mooy jigéen boo xamante ne amul diine jigéen boo xamante ne du julli jigéen boo xamante ne yoonam nekkul ci jaamu yàlla moom mu ngi ci sina bi ci tiktok yi ci li nga xamante ne mooy addina bi nii rek topp ko sañ sa yéeg defar yaramam waaye diine moom waxu ci dara kooku sori ko parce que non seulement du yem ci boppam rek maanaam ñàkk am diineem rek waaye dafay dem ci yow mi nga xamante ne yaa doon góorgóorlu as tuut ci sa diine daf lay jéem a yàqal. ñaata nit ngay gis nit ñoo xamante ne ñu baax lañ woon nit ñoo xamante ne ñu ngi doon jéem a góorgóorlu ñu takk jabar joo xamante ne bëggul dara ci diine mu leen di découragé loo mu njëkk dañ daan xiyaamu lay dañ daan jug guddi di julli ñu am jabar ji na leen julli guddi nangam ne nañ nelaw rek mu njëkk da nga daan julli si waxtoom ku jigéen gi commencé tax dootoo julli si waxtoom te loolu musiba gënu koo rëy. juróomeeli jigéen bi nga xamante ne dañ ko war a moytu mooy alkathiratul alaqat maa rijal mooy ku jigéen koo xamante ne dafa bëri ay maanaam ay relation jigéen boo xamante ne dafa bëri ay xameel ku nekk di ko indi ci kër gi ku ne mu xamanteeg moom góor bu ne mu xamanteeg moom ku ne mu dugg ci moom kooku boo ko mënee moytu moo gën parce que mën na la indil ay musiba yoo xamante ne doo xam foo koy waxee. jigéen dafa war a nekk koo xamante ne dafa war a am ak barrage ak góoru jàmbur yi. am nga jëkkër waaye nekkul ne góor gu la neex nga wax ak moom góor gu la neex nga seq ak moom ay namm naa la fii kaay seeti ma fii sa borom kër nekk fi kaay wéttali ma yooyu yëpp ay musiba kese lay indil li nga xamante ne mooy ki góor ki nga xamante ne moo la nar a takk. sixième façon femme bi nga xamante ne boo ko gisee rek daw ko bu baax mooy alkasula al muhmila maanaam jigéen bi nga xamante ne dafa tayal ba pare mën a négliger jigéen boo xamante ne du sax toppatoo boppam du defar yaramam jigéen boo xamante ne du defar këram jigéen boo xam ne boo ñëwoon ci néegam maanaam comme bàmmeel bu xamante ne kenn xamul. jigéen dafa war a nekk koo xam ne dafay civilisé nekk koo xamante ne dafay ranger parce que góor dafa soxla maanaam néegam nekk aljana maanaam nit ki boo génnee ci biti métti lool boo ñëwee sa néeg da nga war a nekk yëg ab noflaay sa néeg moo gën a set ànd ak wax la wax ju neex. bu fekkee am nga ay doom toppatoo la say doom waaye jigéen du nekk koo xamante ne dafay tayal topp téléphone bi guddeeg bëccëg nekk ci réseaux sociaux bi TikTok Instagram Facebook fu ne mu dugg fa live bu am mu dugg commentaire bu mu gis ci TikTok bi lire kon façon jigéen boobu tamit boo ko gisee moytu ko. ci loolu da ngay xamee ne jigéen kenn ko takkee ci taar kese ndax ñu baree bari ñu tàbbi ci yu mel nii mooy dañoo gis jigéen rek gis taar bi ba tax muy dugg si te xooluñ leneen te loolu du la yóbbu fenn fulut ay musiba. kon mbokk yi fi la ñu yemale vidéo bi ba beneen yoon incha allah ñu lay fàttali rek bu fekkee abonné ko nga abonné aussi tamit nga aimé vidéo bi boo ko mënee partage ba kenn mën sa jëriñ nga partage ko salaamaaleykum wa rahmatullah